xutba bi ci làmmiñu arab dañ koy jéem a tënk rek nit ñu gën koo jariñoo sant borom bi nga xam ni moo yoonal ci ñun weeru koor mu laabal jaam ñi ci bépp bàkkaar waaye mu def ko mu nekk caabi àjjana ji nga xam ni muy këru jàmm di seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom rek amul kuñ koy bokkaaleel seede goo xam ne seede ku jihaat ak bakkanam la ak bànneexam waaye tam yaru ci teggini diine waaye tam mu sàmm fi borom bi yam lu ba man faa yam di seede ne Seydina Muhammad jaamu yàlla ab yonentam la moo gën ci ñi nga xam ne ñoo woote jëmale ci lu baax waaye di xuppe waaye di tere jëm ci lu bon ginnaaw loolu suñ borom day moo ni yéen ñi ma gëm na ngeen xam ni maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ña leen jiitu woon ngir ngeen man cee am benn diplôme bu ñuy waxee at taqwa muy ragal yàlla yéen jullit yi na ngeen xam ni koor gi yàllay nangu te nit ki di ci am ngërëmal suñ borom fondement ba mooy def li yàlla waral ci yow waaye bàyyi lim xaraamal waaye bu koor doon am ruu mbokk yi ruuga mooy sa xel di dem ci yàlla foo toll waaye ci mboole melo yi foo toll sa xel di dem ci yàlla waaye yamuwaay ba mooy wuuteeg sa bakkan bi nga xam ne du la digal lu baax waaye wuuteeg seytaane mi nga xam ne itam maane du la digal lu baax loolu nag munul mat mukk du dul nga fekk say cër mbokk yi koor du bàyyi lekk ak naan rek waaye il faut nga fekk say cër ci lépp lu xaram bàyyi grand place yi bàyyi dem foo xam ne la nga fay wax sa yoon nëw ci daanaka bu koor jotee fowukaay yépp ci lay gën a jare ay lidoog ay damyekaay ak carte mariage ak yi ñuy caaxaane yépp ci koor lay gën a jar kon day mel ni ñun koor dañ koo def weeru caaxaan wala weeru fo te nekkate koor weeru jaamu yàlla woo xam ne bu kundi xamoon la ca ne nga xam ne weer woo xam ne booy nelaw sax yàlla di la ko bindal tuyaaba ngir yéene gu yàlla yéene tuyaaba jaamam ñi booy noyyi ki woor sax te fa mu koy noyyee neex suñ borom sax noyyi gi sax suñ borom da koy bind maanaam boo noppee waxoo dara suñ borom bindal la koy sàbbaal soo jëfee mu ful ko kooku soo jégguloo mu baal la kooku sëñ bi kenn du ko fowe des ko war a fonk bu baax a baax moo tax yonent bi nag bëri waa na ko woor te cëram ca koor ga xiif ak mar rek la yàlla nañ ci yàlla musal waaye bëri na kuy taxaw di naafile bu guddee boo xëyee la nga cay am mooy veillé bañ a nelaw rek doo ca am dara kon yàlla nañ ci yàlla musal waaye kon ñu xam ni mbootum koor mooy jege yàlla tabaraka wa taala ki nga xam ni nag dafay jege yàlla ci bàyyi lu dagan balaa koo yàlla nangu fokk day jege yàlla ci bàyyi lu xaram jege yàlla bàyyi ci lu dagan mooy lan mooy koor yaa ngi sàkkoo jege yàlla waaye li ngay bàyyi yàllaa ko daganaloon ci yow muy lekk ak naan kon loolu balaa ko yàlla nangu day fekk lim araamaloon ci yow nga bàyyi ko ba pare waaye bu fekkee li yàlla daganal ci yow moom la bàyyiloo nga bàyyi ko te lim xaraamal ci yow bàyyi woo ko boo wooree du nangu kon day mel ni ki nga xam ne day bëgg a jege yàlla ci ay bàyyi farata ba pare di def naafila yàlla du ko nangu moo tax jaabir wax ni boo wooree na sa nopp yi ngay déggee woor bul dem fooy déggee loo wët a dégg waaye sa gis na woor portable yi nañ ci woor bul jàpp ni nag gis buñ ko waxee rek gis ak bët jëhëran la portable bi mën nga cee gis lu yàq sa koor télé bi mën nga cee seetaan lu yàq sa koor yow mi woor nekk ndaw surtout site internet yi ngay dugg na nga ko xool internet bi mën nga cee gis lu baax lu la jariñ yokk sa diine waaye mën nga cee gis loo xam ni dana yàq sa diine dana yàq tam sa koor kon nga moytu loolu bu baax a baax a baax a baax waaye na nga sàmm sa gis sàmm sa dégg waaye sàmm sa làmmiñ yi bu ci wax dara lu dul noona waaye bañ a wax lu dul dëgg bañ a dem fu xaram bañ koo wax waaye nga bàyyi itam lor sa dëkkandoo bul woor tam di lor sa dëkkandoo waaye itam na nga ànd ak wekk ci li ngay def ak dal ci sa koor waaye bul def bis bi nga wooree ak bis bi nga wóoru mu yam képp ci yow moo tax waykat ba ni bu fekkee sama dégg-dégg bii ñoŋaluma ko ba du ma dégg lu bon ci koor gi sama gis bi téyewuma ko ba du ma xool lu bon te it sama cër kon ci koor gi lan la lu dul xiif ak mar rek kon uma ci dara te bu ma nee woor naa boobaa wóoruma yonent bi sëñ Tuubaa dafa wax ni képp ku bàyyiwul wax lu bon ak jëf ko yàlla amul sa soxla ci ngay bàyyi sa lekk ak sa naan yonent bi salaasam nee na képp koo xam ni say cër wóorale woo ko ci lu xaraam yàlla soxlawul ngay bàyyi sa lekk ak sa naan ngir moom kon mbokk yi nañ xam ne bokk na ci sunnay koor nga teel a dog nga teel a dog bokk ni sunnay koor bul wane ngóora ba jàmbaar ba waxtu dog jot nga continuer déedéet balaa ngaa julli timis na nga dog waaye nag buñu ne teel a dogit tax jant bi soowul nga dogit boobaa koor ga du baax kon na nga teel a dog waaye ginnaaw bu jant bi sooyee waaye na nga yéex a xëdd tayit booy dog nga doge tàndarma soo ko mënee am nga doge ko soo munta doge tàndarma nga doge ay góoxi ndox su fekkee ndox jegewu la nga doge loo xam ne sa war a laalagu ko maanaam café gi ngay njëkkee kon du sunna kon li nga xam ne mooy sunna mooy nga doge tàndarma soo ko amul nga jël sax ndox wala nga jël loo xam ne sa war a laalagu ko nga njëkk koo dugal ci sa biir booy naan café wala ngay naan leneen nga doog koo jiital yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni yàlla nee na jaam bi ma gënal ci sama jaam ñi mooy kii teel a dog yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ni dee leen xëdd da ngay gis ñu baree bari ñu ni man de mënumaa xëdd na nga ko jéem donte da nga yeewu naan kaasu meew sax def ko ndax yonent bi lu mu ne barkee nga ca
ëpp naa bañ a def ëpp naa bañ a def ci ab jullit te nee na dee leen xëdd ndax xëdd kat barke ma nga ca ñu ni ko kañ la ñuy xëdd yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko Zayd mi nga xam ne daan na xëddandoog yonent bi mu ni bu may xëddandoog yonent bi de diggante bi ñuy xëdd ak bi ñuy bàyyee lekk ak naan diggante bi ak bi ñuy julli bi ñuy bàyyi lekk ak naan bi ñuy julli diggante ba di nga fa mën a jàng juróom fukki aaya kon boo ko xoolee 15 minutes jàpp 20 minutes la waaye nag jàkka yi ñuy déglu tamit ñi noon ñi nekk ci jàkka yi am nañ pas de responsabilité ci loolu ndax da ngay gis jàkka joo xam ne bu ñuy noddu salaatu yow yaa ngi noddu fajar pour nit ñi julli fajar te bi nga koy noddu waxtu suba jot na noddatoo fajar kon booy noddu fajar da nga koy noddu ci waxtu fajar loolu tam nañ koy bàyyi xel heure bi ñuy joxe day fekk heure julli moo jot heure boobu loolu boo salaatoo ka nga xam ne daa toog këram nag di la déglu ne xaar nga salaatu kooku lekk na ci suba gi kooram baaxul kon su ko defee yow mi nga xam ne yaay woore na nga góor-góorlu ba fexe ba xam ban heure lañ war a bàyyi lekk waa kër sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu liggéey nañ ci liggéey bu am solo tasaare nañ ko ci internet beeg yépp ñu bari di ko xool heure bi nga war a arrêté dog ak heure bi nga war a arrêté lekk yooyu yépp def nañ ko ci yàlla na leen yàlla fay kon nit ki mën na cee sukkandiku bañ di sukkandiku ci jàkka yi rek parce que am na jàkka yoo xam boo ci sukkandikoo di nga lekk ci bëccëg bi te fekk ni booba waroon ngaa arrêté lekk bu yàgg kon diggante bi ngay bàyyee lekk ak bi ngay jullee war nañ fee mën a jàng juróom fukki aaya yoo xam ne borom yàkkamtiwu ko baralu ko daf koo jàng bi te an nin ndànk-ndànk ba mu juróom fukki aaya jeex boo ko doon xool dina mat 15 minutes wala lu ko xaw a jege waaye tam na nga yittewoo di ñaan waxtu wa ngay dog ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii dog waxtu wa muy dog am na ñaan goo xam ni kenn du ko delloo waaye nag ñun Sénégal daa mel ni làmmiñ dañoo jàpp ci koor gi mbokk yi gis nga waxtu wi ñuy woor nga xam dañoo waroon a góorgóorlu ñaan suñu soxla ñun ñu tegal ay épisode yi théâtre yoo xam ne lan lañ cay wax saboté diine magum jëmm mu woor di làqatu di lekk magum jëmm moo xam ne day woor di fecc ka taxawaalu magum jëmm moo daanaka diine la ñuy saboté ba seen yépp jeex loolu lañ ñuy tegal ci Sénégal yow nga war a dog war a jàkkaarloog sa borom tàllal ko say loxo ñaan ko te du delloo sa ñaan ngay ree di ree ba waxtu woowa jeex nga dem tëddi mbokk yi loolu ëpp na mbokk yi te ñun ay ñiti diine ñoo koy def te ay ñuy tuddoo diine ñooy saboté koor gi suñu kanam ñun ñu koy ree mel ni dañ koo apprécier mel ni dañ cee kontaan ñun kon loolu ñun ñëpp julli yëpp ko war a dénoncer te li ñuy théâtre kafe saboté diine rek loolu koo ci gis épisode am daanaka saboté diine la ak saboté weeru koor wi ñu màgg wi ñu nekk di lekk te tey ko wala ngay làq du lekk te tey ko wala mag moo xam day wane ni moom du woor bés bu ne bu waa kër gi génnee mu làqatu lekk yooyu xale bu ndaw di ko seetaan xale bu ndaw boobu yow jàngal nga ko nu ñuy tappalee ci koor te xale bi moom jàpp nañ lu mu seetaan ci télé bi rek dëgg la parce que waajuram amul jotu yar ko kon kooku moom kan moo ko yar télé bi kan moo ko yar internet bi te looloo lañ fay wane kon kooku fu muy yaroo fu muy xamee jaamu yàlla kon mbokk yi loolu war nañ koo seetlu bu baax a baax yow mag mi itam di ree ba waxtu ñaan jot ba waxtu ñaan romb te ñaanoo foo jëm kon ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett ñiitam yàlla du delloo seen ñaan mu ni ñan la mu ni ki woor waxtu wa muy dog yàlla du delloo ñaanam lu mu ñaan yàlla defal ko ki nga xam ne dañ koo tooñ ba yàlla delloo ko ak xam lu mu ñaan yàlla defal ko moo tax yenn saa yi nga tooñ nit mu ñaan mu dal la ñu defa ni sax daa yor baatin yorul baatin yàlla moo dige loolu ki ñu tooñ buy ñaan yàlla di nangu waaye tam ki tukki ba muy dellu si lu mu ñaan ci tukki ba yàlla dina ko nangu bu fekkee tukki bu dagan la kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni tamit booy dog na nga wax ni yàlla allahumma laka sumtu yàlla de yow yaa taxoon may woor waaye tam te yow laa gëm ci la wërsëg laay dogee na nga nangu sama koor yow de yaay aji dégg ji yow yaay aji xam ji daana wax tam ni marwa dem na siddi di tooy nañu bi ma dogee waaye tuyaaba ja sax na mu soobee suñ borom tabaraka wa taala bokk na nag ci li ñuy jege yàlla ci weeru koor di fonk naafilay weeru koor yi ñuy def ci jàkka yi nañ koy fonk mbokk yi ndax yonent bi nee na ku taxaw ci weeru koor di ko naafila ngëm yàlla ak sàkku tuyaaba di nga génn ci say bàkkaar bu weer wi jeex mel ni bala sa waajur di doog a indi àdduna waaye naafilay weeru koor fi mu doolu jàkka yaa ngi fees ba 10 jours yu njëkk yi dina fees mais bu ñu demee 15 rek jàkka yëpp yaraax ñëpp bàyyi naafila yi toog ca kër ya kon ñu xam ni yàlla deesu ko jaamoo noonu yàlla doo commencé fa ngay terminé fa la lay fayee waaye yàlla boo commencé bàyyi la nga defoon du am sens du am njariñ kon nañ ci góorgóor bu baax a baax matale ko ba weer wi jeex tàkk ñu continuer di naafila ji ci jàkka yi wala ñu koy def ci seen kër yi ñu continuer respecté di ko def kon loolu lu am solo la ba ca des mooy tabe ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na di tab boo xamante ni moo gën a tab ak ngelaw lu riddi waaye daana gën a tab moom bu weeru koor jotee ak di joxe ndogu koo mën a dimbali ci ndogu nga def ko waaye ni ko ndaw ñuy defee joxe ndogu lu rafet la waaye ni ñu koy defee moo baaxul parce que dañuy dog tali taal fa seeni café ak nangam waaye yalwaan ngañ koy boole ku yow ñu kar la oto bu jàll ñu kar la ku jàll ñu kar la maanaam mel ni dañ lay forcer ci joxe gi kenn santu la diina santu la nga yalwaan di joxe diina santu ko kenn da ngay am looy joxe nga joxe amoo looy joxe nga téye sa bopp kon li mën a nekk mooy nañ dajale ñun waa koñ bi am nañ droit na cotiser dajale defar suñu ndogu jox ko nit ñi ñu barkeelu ñu am ci tuyaaba waaye di sonal nit ñi ci mbedd yeeg di leen kar loolu moom jullit yi war nañ koo bàyyi
parce que l'islam yalwaan loowul kenn l'islam du bëggul ngay tuur sa ndoxum bakkan ci kanamu kenn sa ndoxum kanam ci kanamu kenn loolu l'islam santu ko kenn te ndaw lu tàmm yalwaan tàmm tàllal loxo kooku ndaw loolu pour mu nekk ab liggéeykat dana jafe lool ndaw day am personnalité bañ di tàllal loxo ci moroomam wala muy tàllal loxo ci te am koro bu ñuul am doole mën a liggéey di tàllal loxo naan may ma ngir ma def nangam loolu ndaw da ko war a moytu kon noonu ñu koy defee na nga xam ne l'islam santaane wu ko noonu kon daal yonent bi ku tabee woon la ci weeru koor waaye daana gën a tab ci weeru koor jibril tam daana dajeek moom di jàng alquran ñu ngi ko jàngalante seen biir mu di ko nafaral alquranul karim kon ñu gis ne jële nañ ci abi dunya ci ibn abi dunya mu ni képp koo xam ne daal weeru koor ñëw na ci yow mbokk yi nga wéer dara dalu la nga woor bëccëg ya guddi ya nga di ko naafila waaye ngay gëmm sa gis ba bañ a xool lu xaraam waaye moytu sa pay ba doo njaaloo moytu saw làmmiñ ba doo la wax lu bon sa loxo doo ci lor kenn doo ci def lu bon waaye tam nga wattu julli juróom di ko julli ji ca mbooloo ma te tey teel a dem ca mbooloo ma nee na nga xam ne weeru koor wi yow woor nga ko ba mat sëkk tuyaaba ja mën na sëkk ci yow te laylatul xadar sax bu jotoon te màggaloo ko yàlla dina la jox tuyaabay laylatul xadar yàlla nañ ko yàlla def wafaqana allahu li mardatihi wa jannabana li manaayihi tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allahu wa dammiran kulla aadain tudurru bina qabla alwusuli lana ya allahu ya allahu wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya aldahri ya allahu والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès.